بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk groupe siira Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk seen xarit Mouhamadul Bousayri Sall ñëwaat nañ gannaaw bi nga xamee ne dañ ko arrêté woon ndax koor gi xawoon a xat ci koor gi maanaam itte yi moo xawoon a maanaam bari ba loolu xawoon a gàllankoor maanaam ñu xawoon koo taxawal gannaaw ba nag yàlla may nañu ñu woor ba wari ñu ngi leen di ndokkale bu baax a baax a baax di leen baal àq di leen balu àq incha allahu rabbi dañuy ñëwaat ci suñu siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne tàmbale woon nañ ko ñi ngi yemoon nag ci Utba bi nga xamee ne ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko proposé ay mbir maanaam bu fekkee ni da ngaa bëgg alal ñu may la alal bu fekkee da ngaa bëgg njiit ñu jiite la suñ biir bu fekkee da ngaa bëgg nekk buur ñu def la nga nekk buur loo bëgg bu fekkee da ngaa bëgg soxna nga xool soxna soo bëgg su gën a rafet ci Quraysh ñu jox la ko te nga bàyyi li ngay woote loolu ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko tontoo tontu bi mooy nekk fa di ko wax naan ko bëgguma lii wala bëgguma lii alquran dong la ko jàngal Utba daal di jaaxle ñëw ci aw nitam ni leen man kat kii ma gis kii li muy woote bu ba ngeen génn ci ndax li muy woote nii moom li muy woote gëm na ko te dëggu na ci moom de bu yóbboo ngeen def nànk ci moom ñu ne ko yow sa bopp daf laa njabar loola nag gannaaw ba nga xamee ne Utba maanaam jóge na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dem ci aw nitam ba wax leen la nga xam ni moom la gis Quraysh daan nag léegi nag ñun fokk ñu am solution ci Muhammad mi nga xam ni dafa ñëw indi loo xam ni musuñu koo xam di xas suñu yàlla yi di ayibal suñu diine suñ bàyyi mu leen di critiquer kooku ñun ni kon léegi mënuñoo bañ a am solution kooku mënta nekk ñu gis ni daal solution bi nga xam ni moom moo am mooy ni nañ ko embargo maanaam Muhammad ak giir gi mu bokk yépp na leen embargo banu Hashim ci boppam xam nga banu Hashim ñëpp nekkuñu jullit am na ñoo xam tuubaguñu wante képp koo xam ne laal nga ci banu Hashim rek ku laal ci bani Hashim ku ne nga xam ne jege ñaala yonent bi jege ñaala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga yow dañ lay embargo bi mooy lan ñoom dañoo wax ni allaa yunaakixuuhum wala yubaayicuuhum wala yujaalisuuhum wala yukallimuhum maanaam embargo bi mooy ñeenti mbir la ñu teg bu njëkk bi mooy bu kenn dem di wuti soxna ci banu Hashim te banu Hashim ku jóge ci ñoom ñëw di bëgg soxna ci yéen bañ leen maanaam bu ñu jëlee ci ñoom soxna bu ñu leen may soxna ñaareel bi mooy bu ñu jëndateeg ñoom bu ñu leen jaayati bu ñuy jëndati ci ñoom képp koo xam ne gis na ni yow nga bokk ci bani Hashim ngay jaay ab mbir kenn du jënd ci yow noonu la lay bàyyi sa marché ni dafay lambo wante ku bokk ci banu Hashim ngay ñëw di jënd loo lekk am nga sa xaalis kenn du la jaay mais xaw embargo bu métti ñetteel bi mooy bu kenn toog ak kenn ku bokk ci bani Hashim képp koo xam ne ku bokk ci bani Hashim la rek bul toog ak moom bul àndandoo ak moom ñeenteel bi mooy bu kenn wax ak ku bokk ci bani Hashim ku bokk ci bani Hashim daal bu kenn ngoroyoog ñoom bu kenn jëndanteeg ñoom ak jaayanteeg ñoom bu kenn toogandoog ñoom bu kenn wax ak ñoom loolu ñu bind ko ci benn papier def ci seen ay kenn ku ci ne def ci sa engagement daan lii moom te nag bu bani Hashim ñëwee bëgg a jubóog ñun nañ bañ loolu wax dëgg yàlla muy lu métti ci banu Hashim Quraysh dañoo wax nan def noonu buñ ci dañ ba bañ ñuy jox Muhammad ñu rey ko heure boo xamee ne pay nañ pour jox ñu Muhammad ñu rey ko nag bu boobaa ñu bàyyi affaire embargo bi daal di arrêté kon gis ngeen ñoom seenu jubóo fi ñu ko wékk mooy nañ ñu jox Muhammad ñu rey ko bu dul looloo ñun parewuñ sax pour di jubóo ñu jël loolu taf ko ca Kaaba ga ñëpp di gis banu Hashim ndeysaan daal di dajaloo ñoom ñëpp nag
léegi nag fii nag banu Hashim moo xam ngay jullit moo xam ngay yéefee ñoom ñëpp dañoo booloo daal di mobiliser wu ndaxte embargo bi ñoom ñëpp la laal ñoom ñëpp ñu booloo jullit ak yéefee ci banu Hashim ci ab place loolu la ñuy wax Cheikh bu Abi Talib dañ koy tudde banu Hashim ñoom ñëpp ñu booloo ba mu des Aba Lahab nga xam ni papa la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne rakku Abdullahi la banu Hashim daal di dajaloo daal di mobiliser wu ñoom ñëpp ñu dajaloo ci benn wurmbal ñoom ñëpp képp kuy bani Hashim yaa nga fa ba mu des benn nit mooy Abu Lahab Abu Lahab moom ma nga ànd ak waa Quraysh moom papa nga xam ne bàyyi taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne rakku Abdullahi la papa yonent bi alayhi salaatu wa salaam Banul Muttalib ñoom it daal dem ànd ak bani Hashim jullit ak yéeféer yëpp ñoo bokk ndaxte Muttalib ak Hashim Abdu Manaf moo leen jur banu Nawfal ak banu Abdu Shams ñoom bokkuñ ci xam nga Nawfal ak Abdu Shams ak Muttalib ak Hashim ñii Abdu Manaf moo leen jur wante banu Hashim ba ñu leen embargo ñu dajaloo càpp wurmbal banu Muttalib dañoo ñëw fekk si leen ndaxte Muttalib ak Hashim ñoo gënoon a nekk ay xarit kon seeni ay njaboot njabootu Muttalib dañoo ñëw di dimbali njabootu Hashim kon léegi banu Hashim ak banu Muttalib ñu jaxasoo ñoom ñaari giir yooyu fan ñu nekk ci place bu ñuy wax Cheikh bu Abi Talib kon xam nga képp koo xam ni ànd nga ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bani Hashim yaa nga fa képp koo xam ne bokk nga ci bani Muttalib yaa nga fa jullit ak ku dul jullit loola nag maanaam am na tuuti ci bani Muttalib ñett wala ñeent ñoo xam ni ci bani Muttalib bokkuñ ci ñoom bokkuñ ci embargo bi ñoom demuñu ñoom bokkuñ ca dajaloo ba ci mobilisation boobu ñu defoon loolu nag nekk na ñetti at yoo xam ne duñu leen jaay duñ jënd ci ñoom duñ jël ñoom soxna ku ci bëgg soxna ñu lànk duñ ci toogandoo ñoom kenn ñoom bani Hashim ak banu Muttalib duñ ci wax ak kenn nit nag affaire bi metti ñoom lool ba ñu dem ba nga xam ne ñoom dañoo mujj di jël ndaxte amatuñu lu ñu lekk maanaam mënuñoo dem ci marché bi di jëndi mënuñoo dem ci marché bi di jëndi buñ dee jënd kenn leen jaay ñi nga xaalis te képp kuy jaay ab mbir boo demee di ko jaay kenn du ko jënd ñu dem ba amatul luñ lekk moom bani Hashim ak bani Muttalib wante foofu la subhanallah li nga xam ne moo yéeme ci embargo bi mooy ñi nga xam ne duñu ay jullit te bokk ci bani Hashim ak ñi nga xam ne duñu ay jullit te bokk ci bani Muttalib ñoom dañoo ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ca mobilisation boobu foofee ñu nekk loolu daf lay wan ni arab wàllu mbokkoo wàllu xamiya maanaam racisme dafa garawoon ci arab affaire racisme arab dañoo fonkoon direct donte sax maanaam banu Hashim ñi nga xam duñ ay jullit dañ ne donte sax ñun duñ ay jullit wante dinañu ànd ak Muhammad ci embargo bi ndaxte suñ mbokk duñ ko bàyyi noonu Banu Muttalib daal ni ñun tamit dinañu ànd ak yéen ndax suñuy doomi bàyyi ngeen kon gis nga xamiya al arabiya ni moom maanaam alxamiya al arabiya dafa dëgëroon affaire racisme nga xam ne mbokk deret arab da ko fonkoon léegi nag laaj bi mooy banu Abdu Shams ñoom bokkuñ ci ak banu Nawfal te xam nga ne Nawfal ak Abdu Shams ak Hashim ak Muttalib ñoom ñëpp ñoo bokk Abdul Manaf moo leen jur te Abdu Shams ak Hashim ñoom Abdu Shams ak Hashim ñoom ñaar ay seex lañu ndaxte Muttalib ak Hashim seen relation dafa dëgëroon dañoo bëggante woon lool kon seeni doomi noonu la ñu mën a def naka noonu Abdu Shams ak Nawfal ñoom it seen relation dëgër këcc mi ngi mel ne ku am ay doom maanaam nga am ñeenti doom ëpp na ñeenti doom sax waaye boo amoon ñeenti doom tey jii ñaar ñi nga xam ñoo gën a nekk ay xarit bàyyi lañ bokk ñeneen ñaar ñi bokk bàyyi
yeneen ñaar ña gën a nekk ay xarit ànd bokk ñoom it bàyyi lañ bokk loolu moo dal ci ñoom ñeent nii moo tax gis nga subhanallah gis nga relation boobu dafa continuer ba ci lislaam bi nga xamee ni am na riwaay boo xam ne mi ngi jóge ci Jubayr ibn Mut'im bi nga xamee ni bisu Xaybar ba ñu ñëwee xeexu Xaybar maanaam bi loolu lépp passé ba lislaam jóg ba xeex yi commencé ba ñu ñëwee xeexu Xaybar maanaam lii rek li ma ci yokk la ak seguñ ci wante damay wax rek ni Banu Muttalib ak Hashim ni ñu xaritoo woon kon seen ñaari njaboot yi ni ñu duggantee foofu laay wax rek bi nga xamee ni bisub Xaybar xeexu Xaybar bi jullit ñi jëlee lu bare bari ci yéeféer yi maanaam ay màng yu bare bari nga xam loolu yàllaa leen ko jox foofa maanaam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko xam nga yàlla dafa wax ni ma afa allahu ala rasulihi min ahli alqura fa lillahi wa lirrasuli wa lidil qurba maanaam loo xam li nga xam ne yàlla moo la ko jox ci li nga xam ne moom lañu alal ji ñu jële ci yéeféer yi yàlla ak yonentam ak ñi nga xam ne ñooy jegeñaale yi dañ ci am cër léegi ñi nga xam ne jegeñaale yi cëru jegeñaale yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo séddale ci bani Hashim ak bani Muttalib banu Nafal bokkuñ ci ak banu Abdu Shams booba nag Ousmane radiyallahu anhu ak Jubayr ibn Mut'im dañoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte Ousmane mi ngi bokk bani Abdu Shams Jubayr ibn Mut'im bokk ci bani Nawfal ñu daan ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko ya Rasulullah haa'ulaa'i banu Hashim laa nunkiru fadlahum bil mawdi'i alladhi wada'aka Allahu bihi minhum fama baalu ixwaanina min bani Muttalib aataytahum wa taraktana wa qarabatuna waaxida xam nga Ousmane ak Jubayr ibn Mut'im dañoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daañu ko yaa Rasulallah yow de bi nga séddalee alal ji da nga koo jox bani Hashim nga ko séddale ak bani Muttalib léegi banu Abdu Shams ak banu Nawfal banu Hashim moom xëy na maanaam seen wërsëg la yow ca nga bokk loolu seen ngëneel gën gi ñu gën d'accord nañ mais banu Muttalib lu tax nga jox leen ñun nga bàyyi ñu te ñun ñoo bokk benn mbokk Muttalib ak Nawfal ak Abdu Shams ak Hashim ñoo bokk benn baay wante lu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu dafa ne ko inna wa banu Muttalib lam naftariq fi ljahiliya wala al islam wa innama nahnu wa hum shay'un wahidun wa shabbaka bayna asaabi'ihi xadis boobu Abu Daawud moo ko solo mais cosaanu xadis bi mi ngi ci Buxaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni ko ñun banu Hashim ak banu Muttalib musuñoo tàqali ko du ca jamonoy ceddo du ci lislaam ñun banu Hashim ak banu Muttalib benn lañ yéen sasam bi mu waxee loolu dafa ràbbale ay baaraamam daani gis ni dafa dugalante ay baaram daani nii la ñu mel benn lañ kon xam nga ni kon léegi banu Muttalib ñoom ñoo ànd ak gis nga banu Muttalib ñetti at ñu nekk ko banu Hashim te banu Hashim kese lañ embargo banu Muttalib ànd ak ñoom booba ana banu Nawfal ana banu Abdu Shams kon tey bu ñu séddalee jox banu Hashim ak banu Muttalib bàyyi bani Nawfal ak bani Abdu Shams ñoom waruñ ci wax dara ndaxte ñoom la woon bu njëkk loolu continuer ñu dem ba nga xam ne Abdul Muttalib mujj na buy tëdd day jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëral ko ci wetam ba mu nelaw bu dee ba guddi gi xaaj mu jël ko ndànk mu soril ko boppam mu teg ko fu xaw a isolé wu nga xam ni yéeféer yi bu ñëw daal di jël doomu boppam nag moom teg ci wetam xam nga yéeféer yi ndax da doon bañ yéeféer yi bett yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rey ko te léegi ñoom bu ñëpp sàngoo mu tëdd buñ gisee ni Abu Taalib moo tëdd nii kon dañuy xool kii ko gën a jege rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que ndax bëgg gi mu ko bëggoon daawul bàyyi mu sori ko tarfata ayn léegi nag bu ñuy rey kon dañuy ñëw xool ki gën a jegeeg moom rek ñu rey ko léegi nag mu xam loolu nag bu dee ba guddi gi xaaj ba nga xam ne heure bi mën naa am ñu bett ko mu daal di jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy sori teg ko foo xam ne kenn du ko foogee
kuñ fa fekk mu sàngu da nga naan non kii du Muhammad ndaxte bu doon Muhammad kon mooy jege Abu Talib daal di jël doomu boppam nag jege sësale ko ci boppam ndax bu ñuy rey nañu rey kooku wante Muhammad buñ ko rey. maanaam fii Abu Talib agsi woon na ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu da ko doon def ngir nax yéeféer yi buñ ñëwee kañ fa fekk ñu yaakaar ni Muhammad la parce que xam na ni Muhammad bis bu nekk rek mooy taxaw papaam Abu Talib. noonu la Abu Talib doon nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy nelaw loolu nag nekk ñetti at gannaaw ñetti at nag. ñu xottite nag feuille boobu nan lañ ko xottee kan moo jëkka daal ni feuille bii dañ ko war a xotti ndaxte lii dootuñ ko lii mootuñ ko seetaanati léegi nag xotti googu nan la demee benn waay bu ñuy wax Hisham ibnu Amr kooku mi ngi bokk ci Amir ibnu Lu'ay ka xam nga Lu'ay maamu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la moom moo daan ñëw ci Bani Hashim ci wurmbal boobu ñu nekk ci maanaam jamonoy embargo bi di leen indil ñam maanaam ñam yoo xam ni xëy na du nekk tuuti rek lu ñu lekk moom Hisham ibnu Amr moo dem ci benn waay bu naan Zuhair ibnu Abi Umayya Zuhair moom yi yaayam mooy Aatika kan moo ko jur Abdul Muttalib kon léegi Zuhair doomu bàjjani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Aatika bàjjani yonent bi alayhi salaatu wa salaam la léegi mu ñëw ci Zuhair Hisham ibnu Amr ni ko yow Zuhair yow da ngay nekk fii di lekk ñam di naan yaa ngi lekk yaa ngi naan wante say nijaay nga xam ne Banu Hashim gis nga say nijaay ni ñuy dunde yow ngay lekk ka naan doo jéem a yëngatu sax mu ne ko lu ma ci man benn nit dong laa di dama ci man dara bu ma amoon keneen ku ma dimbali kon ma jóg revendiquer mu ne ko wutal naa la kenn pour nga ànd ak moom mu ne ko kan la mu ne ko man ak yow ñooy dugg mu ne ko wutal keneen muy ñett ñu dem xotti feuille bi ndaxte feuille bi booba ay kilifa ñoo ko fa teg du n'importe qui moo ñoo teg feuille bi parce que Quraysh ñoom ñoo dëppoo loolu mu ne ko demal nga wut keneen muy ñett Zuhair ibn Abi Umayya moo ko wax loolu Hisham daal jëm ci kun naan al Mut'im ibnu Adi mi ngi bokk ci Bani Muttalib waaye nag moom bokkul ci ñi nga xam ñooy Bani Muttalib ñu àndoon ak Bani Hashim moom bokku ci wante nag moom affaire bi naqari na ko mais nag bokku ci demul embargo yi demul taxaw waa kër doomi baayam déedéet mu ñëw ci Mut'im ibn Adi ni ko yow Mut'im xanaa gisoo ñii say mbokk lañ say doomi baay gis nga ni ñuy dund gu metti gii ñetti at a ngi amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan Quraysh di leen mbugal yu mel nii al Mut'im ni ko man doog lu ma ci man rek la di man doog man tam bu fekkoon am naa kenn sax mënu ko amal naa la kenn koo àndal mënu ko man mënu ko wutal keneen mu àndal mënu ko am naa ko mënu ko kan mënu ko Zuhair ibn Abi Umayya kon xam nga ni ñett ngi noonu Hisham ibn Amr ak Zuhair ibn Abi Umayya ak al Mut'im ibn Adi léegi Mut'im daal di wax Hisham ni ko demal nga wut ba muy ñeent beneen nit muy ñeent mu daal dem ca ka ñuy wax Abul Buxturi mu dem ca Abul Buxturi ibn Hisham mu ne ko yow Abul Buxturi yaa ngi toog fii di lekk ka naan te say mbokk yi nga xam ne ñoo nekk fee ca wurmbalu Bani Hashim ci foofu yaa ngi leen fa bàyyi ci ñi ngi leen di mbugal amuñu luñ lekk amuñu luñ naan nga gis Quraysh di leen def Abul Buxturi ni ko lu ma ci man dong mënumaa ñëw di dem di xotti feuille bi ay xamal ni ay kilifa ñoom ñoo ko teg parce que gis ngeen ñii maanaam ay kilifa la Abu Jahl Abu Sufyan ak Utba ak Abu Lahab ak Walid ibn Mughira ak Umayya ibn Khalaf ak Uqba ibn Abi Mu'ayt ak ñeneen ñii ñoo def kayit bi mu ne ko man de loolu man wax dëgg yàlla man dong mënuma ko mu ne ko da ngaa bëgg koo àndal man ak Zuhair ibn Abi Umayya ci la ak al Mut'im ibnu Adi muy ñeent
mënu ko demal nga wuti ba muy juróom maanaam indil juróomeel muy juróom ñu dem yàq xotti ci kayit ba mu dem ca benn waay ba ñuy wax Zam'a ibnul Aswad Zam'a ibnul Aswad ibnul Muttalib moom tamit Muttalib moo ko jur wante bokkuloon ca ña demoon Zam'a mi mooy papay soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu ñuy wax Sawda maanaam yonent bi alayhi salaatu wa salaam xam nga après Khadija kan la ci teg Sawda la ci teg Sawda nag kan moo jur Zam'a mi moo ko jur waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booba dencagul Sawda maanaam Zam'a boobu nekkagul gorom commencement kii bi nag l'islam wante nag Zam'a bi doomu bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte doomu Muttalib la Hashim ibn Amr ñëw ci Zam'a ne ko Zam'a yow da ngay toog fi di lekk di naan xoola bani Hashim ak banu Muttalib say doomi bàyyi maanaam ni ñuy souffrir duñ lekk duñu naan ni rek na ngir Muhammad joxe ko gis ni ni leen mbugal nii duñu kenn du dencanteeg ñoom soxna kenn du jëndanteeg ñoom kenn du wax ak ñoom kenn du dem mais loolu Zam'a ni ko lu ma ci mën lan laa ci mën mu ni ko demal nga wut keneen mu ànd ak man ma def ko mënu ko wutal naa la kenn mooy man mënu ko akkam mënu ko Zuhayr ibn Abi Umayya mënu ko akkam mënu ko Mut'im ibn Adi mënu ko akkam mënu ko Abul Buhturi ñun juróom mën nañ ko léegi nag ñoom juróom ñooñee ñu dajaloo nag wante nag nan lañ koy xottee ndaxte bu fàtte ni ñum ponkal yu mag yi ci Quraysh ñoom ñoo bind loolu Abu Sufyan Utba Abu Jahl Abu Lahab Walid ibn Mughira Uqbat ibn Abi Mu'ayt Umayya ibn Khalaf ñii ñooy kilifa yu mag yi wante rek ñu dajaloo rek ñu dajaloo léegi bi ñu dajaloo ba ni léegi nii lañ koy defee Zuhayr ibn Abi Umayya moo ni man maay jëkk a wax bàyyi leen man ma jëkk a wax ñu fekk Quraysh fi ñu dajaloo ci wetu Kaaba gi Zuhayr dem daal di wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon ba mu paree nag mu jàkkaarloog ñoom ni leen yaa ahla Makka anakulu at-ta'am wa nalbasu ath-thiyab wa banu Hashim halka la yubaa'un wa yubta'u minhum wallahi la aq'udu hatta tushaqqa hadhihi as-sahifatu al-qati'atu adh-dhalima Zuhayr daal ni yéen waa Makka ñun daal dañuy nekk fi di lekk ak di naan ak di sol ay yére yu rafet ñu bàyyi banu Hashim nii ñu bàyyi bani Hashim ñuy alku nii kenn du jëndanteeg ñoom kenn du jaayanteeg ñoom bàyyi leen noonu rek daani wallahi dootuma toog man Zuhayr duma toogati fekk kayit bi xottite wuñ ko kayit bi nga xam ni kayit gi nga xam ni ay tooñ ak ay jalgate ñoo ko lal foofa nag Abu Jahl daal di jóg daani kadabta wallahi laa tushaq Abu Jahl daal di jóg daani ko xam nga ni yow da ngay fen xam nga ni kayit bi kenn du ko xotti Zam'a daal di jóg bokk na ca groupe ga dañ koy kii Zam'a daal di jóg daani daal di wax Abu Jahl ni ko anta wallahi akdab ma radina kitabataha xiina kutibat Zam'a daal di jóg daani Abu Jahl yow mi yaay ki gën a fen yow yaay fenkat bi xam nga ni kayit bii bañ koy bind ñun ñëpp ñun d'accorduñ ci Abul Buhtari tamit daal di jóg xam nga moom it bokk na ci juróom yooyu Abul Buhtari jóg daani sadaqa Zam'a la narda ma kutiba fiha wala nuqirru bihi maanaam Abul Buhtari daal di Zam'a li mu wax dëgg la kayit bii bañ koy bind kenn d'accordu ci Mut'im ibn Adi daal di jóg moom it daani sadaqtuma wa kadaba man qaala ghayra dhalik nabra'u ila allahi minha wa mimma kutiba fiha al-Mut'im ibn Adi daal di jóg daani yow Zam'a ak Abul Buhtari wax ngeen dëgg keneen ku wax lu wutee li ngeen wax nii lay fen foofa nag Hisham daal di jóg daani wax ngeen dëgg yéen ñett wax ngeen dëgg yow Abul Buhtari ak Mut'im ibn Adi ak Zuhayr wax ngeen dëgg keneen ku wax lu wute yéen dafay fen kon xam nga Abu Jahl toog di jéglu rek ba ñoom juróom ñoom ñëpp daal di wax xam nga Abu Jahl nag ku amoon xel la daal di xool daal ni man daal ñii ak seen révolté wu ak di revendiquer nii
non non kii du caagee ni fii lañ ko non non lii du fii lañ ko sose mu ni hada amrun qudiya bi laylin tushuwira fiihi bi gayri hada al makan mu daal ni kii daal mbir la moo xam ni pexe bu ñu tëral la te loolu heure guddi lañ ko tëral maanaam fañ ko tëralee du place bi feneen lañ ko waxe foofa nag Abu Talib ma nga fa woon Abu Talib daan ni man de am na lu ma ciy wax daan ni yàlla wax na yonentam mbiru këyit woowee yàlla wax na yonentam maanaam sama doomu mag tamay Muhammad yàlla wax na ko ni yónni na max li naan max yónni na gunóor googu ñuy wax max mu dem lekk na këyit wa maanaam lekk na ko lépp loo xam ne mbindum jalgati la rek max ba lekk na ko ba mu des loo xam ne dëgg la xam nga këyit bi biñ koy bind dañoo commencé bismika allahumma dëgg la max bi lekk këyit bi lépp ba mu des baatu bismika allahumma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu Abu Talib ne man de sama doomu mag gi nee na Muhammad nee na yàlla wax na ko ni ko yónni na max bi dem na ba ca këyit wa ca Kaaba ga lekk na fa la fa nekk ci lépp loo xam ni tooñ la ak jalgati lépp max ba lekk na ko ba mu des li nga xam ni baatu dëgg la mooy bismika allahumma jëm leen ngeen xool ko bu ngeen ko xoolee ngeen fekk ni loolu kët lu am la ngeen bàyyi ñu nag léegi te xam ni maanaam kii li mu woote dëgg la bu fekkee ni loolu amul ngeen ñëw ma jox leen Muhammad ngeen rey ko amul problème ñu dem fekk fa gis ni loolu ndeke lu am la kayit ba max bi laata juróom yi sax dem di ko xottite ji max ba lekk na lépp la fa nekk ci wàllu maanaam ñi kenn leen jaayant kenn du jëndanteeg ñoom kenn du jaayanteeg ñoom kenn du toogalteeg ñoom kenn du ngoreyanteeg ñoom loolu lépp max bi da koo lekk ba mu des lañ bind ci bismika allahumma noonu nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delluwaate loolu daal di jeex amatul nekkatul léegi embargo boobu foofu la jeexe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dellusiwaat nag ci woote gam doon woote dellusi googu nag benn bis nag mu daal di dajale Quraysh gépp dajale googu nag moom la ñuy wax bii di ñëw insha allahu rabbi jotaay bii di ñëw bam leen dajalee ak la mu leen wax loolu la mooy li ñuy waxtaane jotaay bii di ñëw hada wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala